أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على الرسول النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن استفى mbokki daara ji As-Siraatul Mustaqim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam bi di leen ziyaara di ñaan yàlla mu boole ñu defal jàmm defal ñu tawfiq ak taysiir. ginnaaw loolu ngir tontu laaj yi fi rot dañuy tàmbalee ci laaju Sëriñ Mbay Fall bii jigéen joo xam ne boroom këram da ko fasem baa in mu nekk ci iddaam jeexagul boroom kër gi faatu ndax dana ko doon wala déet. tontu li mooy déedéet. fase ay xaajam la ca njëkkoon mooy talaaq raja'i muy fasem fayli. waaw foofu bu mu sëy moo dogagul moo tax bu doon fasem fayli soxna si nekk ci iddaam jeexul moom soxna si bu faatoo ki ko fase woon da koy donn comme bi boroom kër gi faatu woon kadalika soxna si da koy donn day muuru teññu comme ku boroom këram faatu ndax talaaq rajax yi bu mu sëy baa nga fa ba léegi. talaaq bàyyi nag muy baynuuna suxra yëggul ci batt la ñuy wax baynuuna kubra moom bu mu sëy nekkatu fa. waa ji bu bëggaatoon soxna si da koy takkaat da koy ñaanaat buñ ko mayee ñu fasaat ko mu joxewaat can amaat ay seede. moo tax talaax bàyyin moom ba mu tàbbee rek soxna si doonte mi ngi ci adda bu génnoon àdduna bu faatu woon borom kër gi du ko donn comme bu borom kër gi faatoo moom it du ko donn wallahu a'lam. laaj bi ci topp Sëriñ Fàllu Jaañ tahaaratul xabas mooy laab ci sobe. xam nga boroom xam-xami fiq yi bu ñuy jàngale laab dañ naan la laab ñaari xaaj la. benn bi moo tudd tahaaratul xadas muy laab ci toj. loolu buñ ko waxee liñ ci jublu mooy bala ngaa julli nga jàpp doonte sobe taqul fenn ci saw yaram taqul ci say yére taqul ci sa barabu jullikaay sobe taqul la fenn waaye ami woo jàpp laa bëggoo ci mu toj kon bala ngaa julli da ngay jàpp. bu dee da ngaa tojle toj mu mag war a sangu janaaba ngir nga laab ci xadas bala ngaa julli da ngay sangu. boo amee ngànt ci ñaar yi yépp nga tiim loolu lañ tuddee tahaaratul xadas. xabas moom mooy jëmmi sobe. buñ ne laabu sobe mooy sa yaram bu mu taq sobe fenn yére yi nga sol ak barab bi nga bëgg a jullee bu fi sobe taq. ku lott ci laabu xabas maanaam wóor na ko ne yére bii mu sol daa taq sobe wala yaramam a ngi nii daa taq sobe julli jot na daa war a raxas sobe si amul ndox amul menn pexe mum def ba taqali ko sobe si. amul beneen yére nga xam ne mën naa summi bii taq amul beneen yére bu laab bu mën a sol amul ndox mu mën a raxale sobe si naka lay def day julliwaale ak sobe si moo xam sobe si ci yaramam la nekkoon wala ci yéreem wala ci barab bii muy jullee te amul beneen barab fii rek la mën a jullee kooku mooy ki lottu ci laab ci xabas. waaw bu jullee ba noppi lottu ga dañ léegi mën naa dindi sobe si ndox mu mën a laabala ngi wala ay yére ngi ni yu laab yu mën a sol julli te waxtu wa jeexagul sopp nañ mu baamtuwaat julli gi. bu dee waxtu wa jeex na nag moom mu bàyyi ko noonu. kon Sëriñ Fàllu Jaañ loolu mooy tontu laaj boobu. ñu leeral ne laab ci sobe comme niñ ko waxee mooy yow miy julli bu la sobe taq ci sa yaram yépp sa yére bu ñu waxee sa yére mooy lépp lu ànd ak yow bul yem mukk ci mbub ak tubéy waaye mbaxanaak kaalaak musuwaar bu nekk ci poos
portable bu nekk ci poos doonte def dara ci sa poos di julli gënul montre boo takk ak ceinture goo takk ak lépp lu ànd ak yow rek daa war a doon lu laab ak barab bi ngay jullee it laab bu ñu waxee barab bi mooy li say cër laal ci julli gi basan bu mag bii bu dee genn wàll gi taq na sobe waaye fii moom sobe taqu fi nga taxaw fu laab fii julli sobe te lum la jege te laalut la wàññiwul ci sa julli dara kon ci gàttal ku lottu ci laab ci sobe julli ginnaaw gi nga mën a laab te waxtu wa jeexul sopp nañ nga laab te baamtu julli gi bu dee waxtu wa jeex na nag nga door a mën a laab moom nga bàyyi ko noonu wallahu a'lam. laaj bi ci topp Sëriñ Fallou Diagne ba tey kii nekk ci tukkee mu wàññi julli tisbaar jot na wala beneen waxtu mu julli ko julleeg wàññi ndax mi ngi ci tukki loolu mooy sunnaam ñib si na ci tukki mi ba yegg si këram te waxtu tisbaar wi jeexagul ndax da koy julliwaat déedéet ba mu jullee ba sëlmal rek jaanam wàcc na tisbaaram moom def na ko kon bala sharia mayee wàññil julli ndax yaa ngi ci tukki charte yi tax nga wàññi daje nañ julli jot na julli nga ko ci wàññi ginnaaw gi nga ñibbisi doonte waxtu wi jeexagul julli nga moom noppi na mi ngi mel ni ki wooroon nekk ci tukki mu ko may mu bañ a woor ngir tukki kooku bu ñibbisi woon yegg si këram suba teel wala yoor bu ne yekki naa rek léegi damay woor li des ci bés bi déedéet sañ naa continuer di lekk ak naan li des ci bëccëg bi yépp wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Seexuna Silla kii julli ba julli gaa ngay mat sëlmal rekk des mu njëkkee ñaareelu sëlmal bay dellu ca imaam ndax julli googu wér na wala déet ki ko def moo ko tey wala daa juum ngir tontu ci loolu dañuy fàttali ne sëlmal farata la ci julli sëlmal mooy caabi ji tëj ji génne jullit bi ci julli gi kon baat yooyu muy wax muy assalaamu alaykum wala assalaamu alaykum wa rahmatullah lu ci ne rot na wér na jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi farata la mënta ñàkk toogaay bi muy toog wax baat yi moom it farata la biral ko wax ko ca kaw sunna la borom téere ba muy jàngale sunnay julli boole na ca jahru salaami kalimu tashahudi wa an yusalliya ala muhammadi sallallahu alayhi wa sallam dummóoyu gi muy dummóoyu xaw a jëm ci wetu ndey joram loolu lu ñu sopp la ñaareelu sëlmal boobu jëm ci imaam it kazalika kon bu dee njuumte la moom ba mu sëlmalee ba mu waxee baat yi rek def na farata gi muy sëlmal na wax na baati sëlmal ànd ak toogaayu sëlmal julli googu wér na amut lu muy sujjóodal amut leneen lu ca war kon ku def loolu ci njuumte ba muy sëlmal daa njëkk jëm ca côté imaamam teewul julleem wér na ki ko def ci tey nag kooku julliwul day fo waaw julli gi moom liñ ciy jàng ci àtte mooy kii juum di gaar naka lay yéwénalee njuumteem yooyu naka lay jubbante yooyu mooy indi ay sujoodu qabla salaam ak ba'da salaam waaye ki nga xam ne moo tay di def nii nu bokkul ak ni ñuy jullee kooku julliwul day fo wallahu a'lam. laaj bi ci topp ba tey Cheikhuna Silla kii tukki moo xam ne charte yi tax mu mën a wàññi julli yépp daje na waaye ba muy jóg di tukki yéenewul woon ne day wàññi ba mu demee ba yegg julli jot ci la xelam door a nekk ci wàññi ndax mën naa wàññi waaw mën naa wàññi continuer di wàññi julli ba muy jógee ci tukki moomu wallahu a'lam. laaj bi ci topp Serigne Ibrahima Silla soxna si ñaan baat boroom këram boroom kër gi ne ko bala ma laa fase téeméeri junni ya ma joxe woon bañ ma lay may dag ma koy delloo mu bañ ne du ko delloo ndax bañ koy mayee dañ koo forcé woon waaw loolu day ay njuumte yu bari daje nañ fi
la ci njëkk nag mooy forcé gañ forcé woon soxna sa may ko kum bëggul loolu jaaduwul lislaam nanguwul di forcé jigéen di ko may kum bëggul comme duñ forcé góor di ko may soxna sum bëggul lii fuqaha yi di tuddee force loolu lañ war a xam mooy lan jigéen joo xam ne ndaw la walla bari na kers ba ko góor bëggee ñëw ñaan si ko mu ne bëggul kii ñu koy may lu tax bëggu ko mën naa am da ko xamul mën naa am it ay awham ay yu amul solo yu nekk ci boppam yu desee leer ci moom way juróom walla kilifaam waxtaaneek moom yee ko manee ko ba mu nangu ñu maye ko loolu la ñuy tuddee force waaye jigéen ji nga xam ne yàlla deful ci xolam bëgg waat yi ñu ne ko mu neex mu naqari force da ngay sëyi loolu lislaam xamu ko beneen bi mooy góor gi soxna si ñaan baat lay gëm di ngor di diine mooy ba mu demee ba yëg ne soxna si bëggut ko mënu koo sëyal na ko bàyyi ngir yàlla alquran lim digle mooy ba ngay fase soxna sa day boo mënee làmbu sa poos dara lu am solo jox ko fa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila fase wërta yàq ak mbokk wërta jur ak noonoo ci diggante ay jullit kon yow li la alquran digaloon mooy ba ngay fase joxel dara doonte du force nag boo ko mënul waaye bul laaj dara duñ la may soxna nga nekk ak moom nangami weer nangami at bés jafe-jafe am na ba sëy bi mënta continuer nga ne faw mu jox ma nangam wala du ma ko wàcc loolu jom fekkewu ko ngor fekkewu ko du diine ju rafet moo tax loolu ñi koy def war nañoo ragal yàlla noonu mu demee nag lay mbir tey mbir mooy nañ dem ci àttekat mu àtte leen wax nañ ay yoon am na ci masala yi yenn xew-xew yi niñ koy laajee du loo xam ne fatwa mën na koo lijjanti faw ñu dem ci àttekat rek mu lijjanti mbir yooyu walla kilifay soxna si ak kilifay waa ji nañ bokk daje waxtaan ba juboo ci tomb boo xam ne mooy doon jàmm ci ñoom ñëpp loolu ab xuloo la ak jote la soxna si ba mu bëggee génn ci sëy ba sañ naa ñaan baat góor gi sañ naa maye baat waaw bu dee amul jomit ci noonu mu demee sañ naa taxaw ne day xulu jox ma nangam ma wàcc la waaye bu dee soxna sa mënta joxe loolu wala bëggu koo joxe nañu waxtaan buñ mëntu déggoo na seeni mbokk seeni kilifa dajee waxtaan buñ mënta déggoo nañ dem ci yoon àttekat àtte leen wallahu a'lam laaj bi ci topp sëriñ Xaadim Kan di laaj ki yor gaalam wala batoom di dem ci géej gi napp ay jën ndax buy génnee azaka jën yi lay joxe wala bu jaayee njëg gi ci lay joxe azaka ngir nee na dañoo gis baykat yi lañu bay ba mu ñor ci la ñuy joxe azaka sàmm bi la muy sàmm gëlëm ya nag ya xar ya bëy ya ci lay génnee azaka waaw loolu noonu la kii bay loolu mu bay ba mu ñor te mat nisaab moom lay joxe azaka sàmm bi noonu waaye ki nekk ci beneen liggéey kii napp ay jën di jaay kii yar ay ginaar walla ay xëti walla ay fas walla beneen liggéey bu nit di liggéey di ca jëlee dara la mu ca fàggu ci alal mu mat nisaab xaalis boobu ci lay génnee azaka waaye kenn du joxe azakay jën kon kooku nga xam ne liggéeyam ci géej gi la jën ya nu mën a toll du joxe azakay jën waaye xaalis ba muy jëlee ca liggéey ba saa bu matee nisaab am ci moom fukki weer ak ñaar muy at loola lay génneel azaka wallahu a'lam laaj bi ci topp sëriñ Ibrahima Silla kiy julli aw yoo nekk ci yaramam
mu tàpp ko yooyu dee ndax loolu day yàq ak julleem tontu li mooy déedéet doonte yoo am na deret waaye loolu taq ko lu ñu jéggale la yàqul ci ak julleem dara wallahu a'lam. laaj bi ci topp Serigne Mbaye Ndiaye ana yan téere ñoo gën a wér ci jàngale sunna. sunna baat la boo xam ne bu ko borom xam-xam yi waxee daa am ay maana ak i tegtal masalan fuqahaa yi ñiy jàngale fiq buñ la waxee lii sunna la lañ ca jublu wuute na lool ak li muhaddisuun yi borom xam-xam yi xaddis yi di tuddee sunna. ku ne ci ñoom ñaar ñii lam jublu ci sunna wuute na ak li ulamaul usul di tuddee sunna waaye ñoom ñëpp it lañ jublu ci sunna wuute naag baat bi lu muy firi ci luga arabiya. sunna ci gàttal mooy aw yoon dañ wax it sunna jublu ci lislaam ji yàlla jox yonent bi lii yonent bi jàngal aw xeetam lépp dañ koy tuddee sunna nga xam ne booba maanaam lislaam lay yor. ballaluwaay yi nag la ca jiitu mooy alquranul karim kon ku bëgg a jàng lislaam jàng alquran waaye du yomb ci jullit ñépp ñu jàng alquran xam li ci borom bi wax moo tax borom xam-xam yi yàlla na yàlla fay leen dañoo dimbale noppal jullit ñi xool ci biir alquranul karim mii nga xam ne mooy ballaluwaay bu njëkk bi ak xadis mii nga xam ne mooy ñaareelu ballaluwaay. xadis mooy lan mooy wax yonent bi jëfi yonent bi ay atteem ak yaqewoon ci jamonoom ñu wax ko wala ñu jëf ko ci teewaayam wala sax feneen lañ waxee feneen lañ jëfee waaye yegg si na ci moom te weddiwu ko ba ci melokaan yiñ melal yonent bi ci ay jukkoom ci ay bindu yaramam lu ci ne rek daañ ko wax jublu ci sunna. boroom xam-xam yi nag lislaam lañ jàng muy alquran ak li ci aju ak lii nit ki soxlawoo ci xam-xam yëpp ngir mën a xam alquran mën a xam sunna man caa génnee ay àtte génnee àtte yi nga soxla ci sa dund nag bind ko ci ay téere tàmbaleel ca laxdari ba téere yi ñuy jàng ci jàngukaay yi di jàng ngir xam lislaam yëpp lañ lay jàngal mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wallahu a'lam. laaj bi ci topp Serigne Abou Bakrin Dieng lan mooy tapp suuf. yàggul dara masala moomu taxaw nañ ci leeral ci kem sunu kàttan ak li ñuy tuddee takku suuf ak lan la sharia nangoog lan la sharia bañ ci xeeti sëy yooyu nga xam ne yépp dañ ko boole di ko tuddee takku suuf. leeral yi ñu ci defoon nag ñàkkul ci mbokk yi ñu ko amee ba léegi ñu dimbali ñu indiwaat ko rek insha allahu dana leer foofa. laaj bi ci topp Sëriñ Baara Seck laajin wi gudd na waaye ci gàttal alquran daganal na ci jullit bu góor mu denc soxna soo xam ne ci ahlul kitaab la bokk maanaam ab yahudiya la wala ab nasraniya waaye mushrikatu xaraam na ci jullit bu góor mu di ko denc te bu ñu waxee mushrikatu ci aaya alquran yooyu mooy bépp yéeféer bu nekk ci beneen diine bu bokkul ak yahud wala nasraan. ñi weddi yàlla dañoo doon ay kuréel dañoo doon ay xaaj ñii ne ñoom ay yahud lañ ñii ne ay nasraan lañ ñee ay majuus lañ ñee ay saabi'uun lañ. ahlul kitaab mooy ñooñ téere yi yàlla wàccee jox ko ay yonantu bari na waaye yii des ci kaw suuf am ñu koy askanoo ba bu ñu waxee ahlul kitaab ñoom lañ ci jublu mooy yahud ak nasraan kon ñoom doonte ay yéefar lañ lislaam daganal na ci jullit bi seen rendi bu ñu rendee lu daganal lekk jullit bi sañ na koo jëfandikoo seeni jigéen jullit bi sañ na koo denc sañ na leen a denc bu dee ay gor lañ loolu charte la ci. beneen yéeféer bu bokkul ci ahlul kitaab
la muy rendi jullit du ko lekk jigéenam jullit du ko denc wallahu a'lam laaj bi ci topp sëriñ Bàcc Saar kii ngénte doomam te amul gàtt bum rendi ndax bu tuddee rek te rendiwul gàtt tudd gi dana wér tontu li mooy waaw dana wér ngénte sunna la suñu fedd li ngénte mooy deret jooju ñuy tuur gàtt bi ñuy rendil xale bi ci bésub juróom-ñaareelu juddoom ànd ak wat kawaram jox ko aw tur bu dee joxaguñ ko woon tur ba ca bésu juróom-ñaareel ba ñu jox ko aw tur loolu sunna buñ fedd la ku ko man dara waru koo jaral mu di ko sàgganee bañ koo def waaye ki ko mënul lott na ci bu tuddee tudd ma wér na wallahu a'lam laaj bi ci topp sëriñ Mbay Fall ci gàttal mooy ki génne azaka di ko joxe am ku ñëw di sàkku ndimbal ndax sañ naa yëkkati ci azaka ji jox ko te xamul dëgg-dëgg jëmm ji mooy kan ak lan mooy mbiram waaye nim ko gisee niru na ku néew doole ku yeyoo azaka waaw kii joxe azaka jullit bii ñëw di laaj ndimbal rawat na feeñ na ci ay melokaanam ne ku néew doole la kooku ku yeyoo azaka la moom bañ xamee ne ab jullit la rek mën nañ koo jox azaka bu safaan bi amoon kii ñëw di laaj bëgg ku ko jox ci azaka ji nim ñëwee ak melokaanam daa wane ne moom ku woomal la kooku lañuy leerlu mbiram faw mu indi ay seede yuy seede ne moom faqiir la wala miskin la bu amul seede yooyu kenn du ko jox azaka waaye bu dee lu mel noonu amul niñ ko gisee niru na amul benn mandarga buy wane ne ku woomal la dañuy rafet njortu ci ne ku yeeyoo azaka la jox ko azaka wallahu a'lam laaj bi ci topp jullit bi nekk ca réewi tubaab ya bëgg soxna soo xam ne ab nasraani yàlla dégg na ne jullit bu góor lislaam may na ko mu takk soxna su dul ab jullit waaye na soxna sa bokk ci ahlul kitaab muy diine yahud wala diine nasraan soxna soosu it ka koy maye kay doon kilifaam di ko maye na doon ku bokk ak moom diine waaye ab jullit mënu koo maye loolu mooy li wér bokk na ci charte yi tax kilifteefu say wér kilifa gi ak soxna si muy maye dañuy bokk diine moo tax jullit bu jigéen jullit rekk a ko mën a maye jullit bu jigéen bii bu bàyyam doonoon ab yéeféer bàyyi jooju kilifteefam rot na mënta maye jullit bi kon mbokkam yi gën a jege te doon ay jullit ñoo koy maye safaan bi mooy jigéen jooju du ab jullit mënu koo maye loolu ku ko def rek mi ngi ci njuumte lu rëy kon jigéen jooju du jullit kan moo koy maye ay kilifaam yooye nga xam ne ñoo bokk ak moom diine dem gi ca église ba ñu may ko soxna si du lu aay dugg ci église du ca jëlee bàkkaar du lu xaraam waaye bu ca takk ay jaaro or ak jëf yeneen jëf ak i màndarga yoo xam ne luy màndargaal seen diine la ñoom loolu bu ca naree am xaraam daganul ci moom mu di ko def duñ topp kenn ci ak mooy yàlla bëgg jigéen wërta tax nit ki di sànni diineem di def loo xam ne wóor na ko ne lislaam da koo xaraamal ci moom bu dee noonu mu waxee noonu la mbir yi demee amul benn pexe faw rek ñu def loo ko lu lislaam bañ bu boobaa na xam ne lii la bëgg waaye mënu koo am du dagan muy xët di xëtt ndigali borom bi di def lu xaraam ngir lan daa bëgg soxna si nga xam ne du ab jullit mënta layee loolu it ne kon naa ñëw ci jullit mu may ma ko bu ko ab jullit mayee sëy dafa nekkul amul soxna loolu du lu wér benn xaal rek la nit mën a mayee soxna te bokkul ak moom diine mu wér
mooy soxna soo xam ne góor mooy kilifaam maanaam àttekat bi moo ko war a maye àttekat bi moom lu mu doon ak lu soxna si doon dara konte wu ci bu fa sësee ba war a maye rek mën naa maye kon daal kooku bu mënee ñaani soxna sa ñu may ko ko ak fuñ ko mën a maye waaye duñ ko def loolu xaraam di ko takkuloo jaaro yu daganul mu takk ko wala jëfloo ko laneen loo xam ne moom seet luy màndargaal seen diine la ñoom loolu moom mën naa yàq diine yi nit ki ku dul jullit am loo bëgg ci moom tax nga nangoo jëfandikoo loo xam ne luy màndargaal seen diine la mu mel ni yow danga caa bokk loolu ëpp naa xalaat wallahu a'lam